ayca mbokk yeewu leen ndax jàmm xibaar yi dama koy fas yéene doore fële ca njaayeen mbëlël foofee nag la fa xew daal di xaw a doy waar lool ndax ñaari mbaam la ñu fa nag daal di jël rendi ba pare nag jël la nga xam ne mooy boobu baak tànk ya wàcc fa ndawal la ñu jël ko nag daal di koy yóbbu yëf ya mu ngi xew ni ki démb rek ba muy taw foofee nga xamante ne si ni nag mooy ca njaayeen mbël nekk ab village bu nga xamante ne si mu ngi foofee ca commune bu mbël nekk ci département bu Mbirkilaan région bu Kaolack ñoom ñu daal nee nañu defuñu lu dul daal ba taw bi sebete rek ka doon wax sax nag mooy chef de village ba nee na nag defuñu dudul ba taw bi sebete rek ñu cukk fekk li nga xamante ne si nag mooy bopp ya ak tànki li nga xamante ne si ni nag mooy yooyee mbaam foofee ngañ nag ndawal ba yëpp jël nañu ko daal di koy yóbbu ndawal ba nekk quantité bu bari parce que it ñaari ay mbaam yu nga xamante ne si du ay mbaam yu ndaw la ñu daal di jël la nga xam ne mooy ndawal la yóbbu ko daal di koy jaay ñoom nag fi mu ne nii nee nañu xamaguñu daal exactement nag ci ban parti gox bi la ñu daal di jaay li nga xamante ne si nii nag mooy ndawal loole waaye l'enquête ibbi nañu ko ci pour leeral li nga xamante ne si nii nag mooy mbir moomee rek ana rek nan la daal di demee lu ci mënti am ci loolee nag daañu ci ñëwaat ndax it nekk na lu doy waar lu xew foofee ca njaayeen mbëlëb ak i mbaam ak i noppam ñu daal di koy rendi ñaar ci ay mbaam rendi leen jël ndawal la yóbbu daal di dem jaay li nga xamante ne si nii nag mooy derwa ak tànk ya ak la nga xamante ne si mooy bopp ba ñu daal di koy waccal ña nga xamante ne si ni nag ñooy askan way yeewoo foofee ñoom nag tiis ak njàkkare vraiment la ñu daal di yeewoo ndax it nag ku ci nekk ci ñoom nee nañu mën na am yow yaa lekk li nga xamante ne si ni nag mooy bopp bi leen ndawal en tout cas jaaxle nañu waaye autorité locale ya ibbi nañ ci l'enquête ngir daal di leeral loolee xam nag ñan rek ñoo daal di def li nga xamante ne si ni nag mooy joojee jëye ak loolee nga xamante ne si ni nag viande impropre à la consommation la kan moo ko saña nag teg ci marché bi rek di ko daal di jaay loolee nag moo daal di jëral lijjanti te nag yoon ñu ngi cay def bu baax a baax li nga xamante ne si nag mooy seen ko liggéey pour daal di koy lijjanti ca biir seen liggéey boobee sax nag yoon daal di teg loxo benn nit bu yoroon nag 5 kilo yamba foofee ca Sédhiou brigade régionale des stupéfiants ñu naan leen BRS ñoom ñooñee nag ñoo daal di teg li nga xamante ne si mooy loxo individu boobee maanaam nit kookee nga xamante ne si ni nag mu ngi yoroon 5 kilo yamba ci ab sac doon ko transporté ci li nga xamante ne si ni nag mooy akub moto fële ca Daaru Mem nee nañ nag ginnaaw daal bañu ko nag tegee loxo ndax daal ab renseignement la ñu jot bu nga xamante ne si nag mu nga jóge foofee ca Guinée Conakry maanaam daal am na benn trafic buy jóge fële ca Guinée Conakry jëm ci région yi nga xamante ne si mooy Kolda ak nag Sédhiou ci la nag dem pointé ci li nga xamante ne si ni nag mooy frontière ya ci la ñu daal di gis nit kookee nga xamante ne si nag jàpp nañ ko mu yor 5 kilo yamba ci ab sac ñu daal di koy gis bi ñu ko sax nag daal di gis mu daal di nekk ci moto moom moomee nag dafa bëggoon a nag daal di daw laataamu seen rek ñi nga xamante ne si ñooy force de l'ordre yi rek mu ni bëccët bëgg daal di daw waaye ñooñu nag daw fekk ko ci àll bi ñu ko fekkee ci àll bi nag ci la ñu gis li nga xamante ne si mooy saag ba nag ci lañ ca fekk 5 kilo yamba yooyu nag nee nañu daal ci biir région Kolda ak région bu ñu naan Sédhiou ci yooyee noonu daal lañ bëggoon a def li nga xamante ne si nag mooy distribution bi daal di ko fay jaay ci seen i ay point de vente loolee sax nag la ñu bëggoon ma fàttali ni yamba ji mu ngi jóge foofee ca Guinée Conakry ab appel moo leen daal di signaler rek ci suuf daal di leen di yoole ca noonee nag la gaa yi taxawee ca frontière ba daal di gis nit bu suspect ba ñu ko séenee rek mu daw bëgg daal di dugg ci li nga xamante ne si mooy àll bi te kenn nag waxu ko dara waaye fi mu toll nii nag jël nañu ko ba daal di koy jàpp yoon teg na ko loxo daal di ibbi ab l'enquête ngir daal di gën a mën a def li nga xamante ne si ni nag mooy démanteler réseau boobee nga xamante ne si ni nag moo nekk ci ginnaaw trafic de drogue boobee nga xamante ne si ni nag diggante pays ak pays la dañu koy def yamatuñu nag ci région ak région mais diggante li nga xamante ne si mooy pays ak pays la ñu koy daal di def transfrontalière fi mu toll nii nag l'enquête ubbi dañu ko ci bu mag a mag ngir fas yéene rek daal di teg loxo ñeneen ñi nga xamante ne si ni nag ñoo nekk ci ginnaaw waa trafic boobee réseau lu ci mën ci am daañu ci ñëwaat waaye arène nationale la combat amoon ni ki démb ama neex doon bëri ak ki nga xamante ne si mooy Niang bu Ndaw combat de lutte boobee nee nañ nag amoon ci arène nationale ni ki démb rek lutteur bii nga xamante ne si nag moo bàyyeekoo fële ci Rufisque ñu naan ko ama neex moom moomee nag moo daal di imposé wu daal di daan ki nga xamante ne si ni nag mooy adversaire am Niang bu Ndaw nee nañ nag ginnaaw phase d'observation bu nga xamante ne si ni daal amal nañ ko dox ci seen digg ñu daal di sànnante ay baaraam damante ay baaraam ci noonu rek la ñu daal di nag songo bi ñu songowee nag ab stratégie ab rapidité la ama neex daal di wane daal di yëkkati Niang bu Ndaw teg ci suuf daal di koy jël la nga xamante ne si ni nag mooy raw gàddu ga bu mel ni nag nee nañu ndam loolee am na solo lool ci li nga xamante ne si ni nag mooy carrière kii di ama neex lu ci mën ci amit daañu ci ñëwaat ci li nga xamante ne si
si nag mooy làmb ji ndax nag saison de lutte bi mu ngi gën di wëyandi di amal dimanche bu jot wala nag benn dimanche ci weer bi daañu sëgg daal di bëree foofee nga xamante ne si ne nag mooy arène nationale tam xarit ñu daal di cay wax gaay nag nee nañu commission nationale de concertation du croissant lunaire ñu naan leen nag CONACOC ñoom ñooñu daal annoncé nañ nag que ni daal li nga xamante ne si ni nag mooy croissant lunaire bi daal di na feeñ niki jeudi bële daal di marqué nag li nga xamante ne si ni nag mooy premier jour du mois ci wàllum nag muharam nee nañ nag fi mu toll nii daal ginnaaw nag ba ñu daal di def li nga xamante ne si nag mooy concertation ak lu ni mel nee nañ jeudi 26 la ñu gis njëkk a gis weer bi kon nag nee nañ daal vendredi 27 mooy nekk li nga xamante ne si mooy premier jour moo nekkoon premier jour ci weeru wolof ci wàllum weeru tamxarit bi ba tax na nag weeru ashura bii nii tamxarit bi daañu ko célébrer niki samedi 5 juillet 2025 gaa yi ñu nga doon wax naan le 4 sax lay doon le 4 juillet waaye daal ñoom ñooñee nag ginnaaw ba ñu concerté woon nee nañ nag comme weer bi le 26 la daal di feeñ commencé le 27 kon nag le 5 juillet di doon samedi bii di ñëw ci la ñu nag daal di fas yéene célébrer li nga xamante ne si nag mooy ashura di tamxarit ba tey cay xibaar ñu wax ci wàngu politique yi tuuti Barthélémy Dias kii nga xamante ne si nag mooy Khoureychi Thiam des responsables Pastef foofee ca Dakar administrateur du fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur FAISE moom moomee daal di wax ci ab émission bu ñu ko invité woon fële ca 2S ak Astou Dione mu ni nag Barthélémy Dias daal fi mu ne nii nag dañu ko exclure ci li nga xamante ne si mooy élection 2027 yi di ñëw muy élection locale ci wàllum jël mairie bi ndax nag nee na dañu ko condamné woon ci wàllum coowal Ndiaga Diouf loolee kon nag moom mënatul a poser li nga xamante ne si mooy candidature kon nag kii di Barthélémy Dias di ancien maire bu Dakar tiitalu ko ndax moom moomee daal fësal na li nga xamante ne si nag mooy ay xalaatam nee na daal bëgg nañ def li nga xamante ne si ni nag mooy poser candidature am bëgg naa bokk ca loolee élection te bëgg na ko gagné daal di diriger li nga xamante ne si mooy mairie bu Dakar nee na nag bu royee rek ci kii di Ousmane Sonko moom moomee nag nga xamante ne si dafa daal di xeex ba yegg si fii kon moom moomee loolu mën na ne mu daal di xeex ba yegg si rek fa nga xamante ne si foofee la nag daal di bëgg a yegg ci langue politique gi ñu des ci ba tey kii di Falidou Keita moom moomee nag daal di na wax moom it bañ ko invité ma fàttali leen Falidou Keita moom mooy directeur général de la caisse des dépôts et consignation ñu naan ko CDC moom Falidou Keita daal li mu wax daal nag mooy accusation yi nga xamante ne si moom la Serigne Saliou Gueye defoon na Serigne Saliou Gueye sax nag la mu waxoon daal mooy que ne nag certains directeurs généraux maanaam ñenn ci ay directeurs généraux yi ñu ngi tabax ay kër yu yanj yu nga xamante ne si ay millions lay daal di jar ba pare nag di def ay pratiques douteuses te loolee nag daal transparence lañ ci war a daal di woote Falidou Keita nag la mu wax mooy nee na moom moomee sentirul benn yoon que ni nag moom daal yëf yi concerné na ko maanaam daal sentirul benn yoon que ni nag wax joojee concerné na ko mais daal fi mu toll nii daal wax di bàyyi wala wax muy sedd dafa war a jeex ci réew mi képp ku ci nekk rek ku wax da ngaa war a dem jusqu'au bout de tes allégations maanaam ku daal di wax dara rek da nga cay dem ba nag daal di jeex nee na nag bu fekkonte ni moom mooy Ousmane Sonko wala moom mooy président Bassirou Diomaye Faye dafay def le tout ba ne nag ki nga xamante ne si mooy Serigne Saliou Gueye moomee lee mu wax na daal di toogaat daal di cité ay tur daal di wax ku ci nekk rek li nga daal di def ba pare nag mu daal di indi li nga xamante ne si mooy ay preuve ay ca mbokk yi lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar di leen ñaanal kenn dalug jàmm mbokk yi ziar naa leen ci la ngeen nekk ba yéen a ngi si jàmm ay ca tey nag fay divers bi ma leen indil xaw a doy wax tuuti parce que benn xale bu jigéen bu ñu naan F Diop moom mu ngi toll ci 29 ans 29 ans la ñaar fukki at ak juróom-ñeent agente municipale la fële ca Malika waaye it dafa defoon li nga xamante ne si mooy candidate dafa présenté woon candidature am ci prestigieux concours d'entrée à l'école nationale d'administration ñu naan ko ENA je pense que ENA ñun ñëpp xam nañ ko ENA mooy formé kàngam yi ñoom par exemple Ousmane Sonko wala ñoom je sais pas Idriss Seck je suis pas trop sûre mais ñoom je pense que ñu ci bari daal politiciens yu ci bari wala ñuy diriger réew mi ENA la ñu nag daal di jaar léegi nag fi mu toll nii moom ab coow daf ci am ndax nag ndeysaan bi mu présenté wu concours boobu ba wax ko papaam daf ne ko man de am naa sama benn xarit bu nga xamante ne si daal ay ñaan yu baax lay def su la ñaanalee et tout mën na am say mbir gën a baax say mbir gën a fructifié wu yéen a ngi comprendre parce que ndeysaan loolu tamit kenn mënu koo tere wayjur bu ci nekk da ngay ñaanal sa doom wayjur bu ci nekk da ngay wut ay ñaan di ko jox sa doom n'est-ce pas kon loolu fii la ñu ko fekk fii la ñu koy bàyyi léegi nag ci noonee mu boole ko benn xaritam moom papa ji mu boole ko benn xaritam ne ko diw de mën na laa defal ay ñaan léegi nag nee na xaritam boobu mu ko boole moom agent de sécurité la xaritu papaam bi agent de sécurité la mu ngi dëkk wàkk Nimzat léegi nag bi mu demee kër kooku nag ne ko da ngay ñëw sama kër dama lay defal ay bain mystique et tout ci la ko commencé di ko defal ay bain mystique nee na daal mu commencé premier bain ba rek sax nag mu mel ni ku takkali ko sagom mu rey yaram ba mu dee
moom waa ji de xaritu papam bi de ba pare daal di koy violer par derrière ci anus bi la ko daal di violer est-ce que yéen a ngi comprendre mooy borom ñaari tur yi fi ñuy jaar foofu la ko jaarale ndaw si yéen a ngi imaginer loolu ndaw si mënul wax ndaw si commencé ñu di ko sang mu mel ni ndaw si daal mel ni ku xel mi commencé di wàññeeku waa ji daf ko daal di hypnotiser maanaam ci kaw gàttal. bi mu ko hypnotiser nag toog nañu atu yàlla mu yàkkal ko àdduna moom ndaw si xamatul lu muy liggéey ndaw si xamatul concours yi xamatul lu muy def waa ji daal jàpp ndaw si di ko tëddee gauche di ko tëddee droite di ko tëddee fu nekk lu ne mu def ko tëddee ba ndaw si daal di ëmb. bi ndaw si ëmbee nag ndeysaan xam nga des fois da ngay jékki-jékki rek mel ni ku ñu bëmax ci dara nga yeewu daal di jël conscience. bi ndaw si nag kiiwee ndeysaan ne bër xët ñet ci mbir yi bi mu ne bër xët ñet rek ci la yëf yi nag daal di commencé nag mu ni kii mu wax ko papam wax ko yaayam bi mu leen ko waxee nag ñooñu nag daal di choqué dem porter plainte bi ñu porter plainte nag ñu daal di wooyu waa ji moom nag nee na daal fi mu toll nii li mu bëgg a tekk ci loxo nit ñi mooy voilà violé wu ko ay rapport consenti la woon maanaam ñoom ñaar ñoo ko sekkoon muy neex ndaw si moom la neexoon te ba pare teg ci mu ni moom mosu koo def li nga xamante ne si mooy mystique nee na mosu koo def mystique. nee na daal moom mbir mi dafa neex ndaw si neex ko mais moom affaire de mystique mosu cee am. vous avez compris nee na mosu koo jox jaaro mosu koo sang mosu koo def dara mosul indi benn aaya daal di koy tekki ci ki nga xamante ne si mooy ndaw si waaye nag ndaw si moom nee na ci jëmam en plein conscience am moom mosul def lu ni mel mosul xalaat ci àdduna c'est que ki nga xamante ne si mooy waa ji parce que moom dafa vierge léegi nag waa ji ci jëmam nee na ndaw si daf koo xeeb parce que ndaw si daf ne ko na ko jox 72 000 francs pour mu dem daal di avorter ji. bi ndaw si yégéen dafa ëmb waa ji nee na ndaw si daa ñëw ci moom ne ko voilà jox ma 72 000 ma daal di dem avorté bi mu ne ko nag man aw ma li nga xamante ne si mooy 72 000 parce que sama salaire 65 000 la nee na nag ci la ko daal di xeeb ne waa ji daal mel ni ku ko ndaw si mel ni ku ko xeeb ci la commencé di indi ay affaire di def ay yëf yéen a ma gën a xam daal waa ji mooy wax de xam nga rek waaye ñoom fi mu toll nii ku ñu layoor rek mooy loolu moom loolu la expliqué nee na ndaw si daf koo xeeb ndax da koo laaj 72 000 mu ne ko man 65 000 lay fay ko par weer mu ne ko tey nga dee commencé di ko xeeb ay yëf daal mais ndaw si moom nee na waa ji daf koo hypnotiser parce que moom en âme et conscience ak principe yi nga xamante ne si nag moom la am moom loolu xalaatul lu ni mel fi mu toll nii nag kii nga xamante ne si mooy waa ji moom dañ ko fas yéene déféré bien sûr dañu koy déféré di ko fas yéene toppee li nga xamante ne si ni nag mooy charlatanisme di ko toppee viol waaw parce que daf ko violé te gars yi ñëpp d'accord nañ ni que moom moo violé ndaw si parce que tamit mënul def lii muy def ndaw si dem ba tollu fii nii dem di porter plainte quand même loolu ban sens la am konoon ndaw si dinañ wut pexe pour dindi affaire yi wala pour wut beneen pexe mais du nangu affaire dem ci yoon bu fekkonte ne moo tooñ non n'est-ce pas man de loolu laa ci xalaat sincèrement léegi daal fi mu toll nii nag ñu ko fas yéene toppee li nga xamante ne si ni nag mooy charlatanisme viol suivi de grossesse loolu yoon yëpp dinañ ko toppee parce que ndaw si ndeysaan man je pense pas que ne mu àndoon ak xelam parce que amoon na liggéey bu normal agente municipale ca Malika ba pare concours ENA boobu mu bokkoon macha allah rabi sànq rek wax naa leen ko nee naa leen kàngam yu mag yi ngeen gis ci réew mi yëpp ñuy diriger président yu ci bëri ministre yu ci bëri député yu ci bëri ENA la ñu daal di jaar ENA moo leen formé pour ñu nekk ay homme d'état pour ñu nekk ay homme d'affaires n'est-ce pas kon foofu noonu du ay caaxaan concours ENA du n'importe qui moo koy réussir du n'importe qui sax moo koy daal di def n'est-ce pas ba tax na nag en fait man jàpp naa ni que kii toll ci 29 ans am liggéeyam bu baax bi am avenir am devant elle du fi nekk di ànd ak moromu papam di def yéen yi naam nag nit kenn du ko weddi dara parce que kenn xamul au fond réellement ce qui s'est passé mais daal nekk nan voilà moom la neexoon moom loolu moom j'y pense pas réellement sincèrement je pense que ni waa ji daf ko hypnotiser surtout que ni nag papay ndaw si ci jëmam nee na que ni waa ji dafa am xam-xam am na lu nga xamante ne si daf koy def mooy ay ñaanalaateeg yu ni mel mën na laa ñaanal comme dès lors que ni wax nañu loolu noonu rek que ni moom dafa am ay pouvoir mystique rek man je pense que ni daf koo hypnotiser moo tax mu yàkkal xale bi àddunaam nii ba à 29 ans mu tolloon ci digg ndaw mu waroon a am ci kër ju baax dem sëyi nekk ci jàmmam nekk ci salaamam admis concours am nga daal di koy ëmbal ba pare naan non c'est que c'est-à-dire ba pare nga violé ko par anus mel ni yow doo ab jullit mais Shadow loolu c'est interdit par l'islam loolu sadomasochisme xaw ma nuñ koy tuddee noonu loolu l'islam dàkk na ko loolu l'islam dàkk na ko l'islam bu d'accordoon loolu kon mu daganal li nga xamante ne si mooy borom ñaari tur mais l'islam dàkk lu salte lu bon loolu moo tax daganalu sax borom ñaari tur sama gars yi acte contre nature yooyu nañu koy bàyyi xel bu baax a baax mën daal nit ñi daal koo jàpp ne diine ngi ci moom rek
ba nga wóolu ko jël sab doom jox ko naan ko ñaanal ko digi moo yées ay waa ji yal nañu yàlla dooli sutura daal yéen lu ngeen ci xalaat waa ji moo def wala ndaw si la yéen lu ngeen ci xalaat bindal ma ko ci commentaire ay ca maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax Mame Marie Faye maa ngi lay ziar bu wér a wér Kevin Meïssa Saliou Cheikh Tidiane yéen ñëpp maa ngi leen di ziar Abdourazak Sekaru naka Ndiaye Modou yéen ñëpp maa ngi leen di ziar macha allah ñaa laay depuis États-Unis yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah El Hadj Ngom yow aussi ziar naa la bu wér a wér ci loo nekk ba yaa ngi ci jàmm El Hadj ma cuun Ousmane Seydi yéen ñëpp maa ngi leen di ziar mu macha allah Mouhamadou Ndaw Xelkom Abdourazak Seck yaakan yéen ñëpp ziar naa leen Basirou Samb ay ca Nene Ndiémé yéen ñëpp maa ngi leen di ziar ba suba incha allah rabbi ay ca bon début de semaine à tous